yow mi say mbir dëgër ba lépp loo yaakaar mu tas wala yow mi di wéyale xeetu jàngoro bu la sonal trop wala nga nekk sa biir néegu sëy te bëgg a am doom mbaa sax nga bëgg a déggoo ak sa borom kër wala sax da ngay jàng te bëgg a am bac mbaa ngay tukki te bëgg a am visa wala sax nga soxla ay càngat pour ubbeeku mbaa muslaay gaaw di daan ak Serigne Malick borom àll bi ci numéro yi di affiché ci kàttanu yàlla ak mbaaxam maa ngi leen dimbali ci bépp problème bu ngeen am Serigne Malick borom àll bi daal mooy ndimbalu askan wi yaa ngeen jëf. partenariat gagnant yow ak Pikine yëpp. Pikine nañ sama lépp suñ ma xamee ci àdduna Pikine a tax su ma demee ba mel nii ma mel Pikine a tax mais peut-être dama un peu différent ak sama yeneen morom yi rek waaw peut-être ñoom mën nañoo dugg si nit ñi mën nañoo dem ci ay cant ak yooyu noonu mais ñun temps bi yëpp ñu ngi ci àll bi ñu ngi ci compétition yi loolu dong mais amuñu benn différence compétition bi lan la def ci yow. lu bëree bëri waaw mbapat li simple bi bu baax a baax maa ngi ciy sant séeréer yi bu baax a baax a baax a baax ndax gis naa njëriñ bi daan yu ma doon daan ak daan yu ma daan ak lépp gis naa njëriñ bi parce que damay dem ci àll bi mel ni fa laa dëkk dañ may teeru teral ma jox ma su ma amee tamit waaw ñu taxaw ci su ma amee ñu dooleel ma su ma amul ñu dooleel ma ñu ngi loolu léegi dafa kon gars yi intégré nañ la daal waaw bu baax a baax a baax soo dégloo sax da nga yaakaar ne Jacob séeréer la waaw di nuyu sama côté papa yi tamit waa Casamance waa Guinée waa Bignona waa Añaak waa Uñoog ñëpp Jacob gannaaw bi mu la nuyoo sa combat ak Bébé Saloum ñëpp xam nañ ne combat bu la mën a yóbbu sooy la ci làmb te ñu jot a bëre ak moom say classe wala ñi nga xam ne ñoo la ci làmb bi ñu ko daanee am na fu leen yóbbu combat bi est-ce que xam nga nan la mën a représenté ci yow ci kaw boo amee ndam. waaw lu bari maa ngi ko koy wax maa ngi naan ko ginnaawam bi ginnaaw bu am barke la yàlla naa ko daan rek ndax ma bokk ci champion yi parce que ñu ko daan ñëpp presque ay champion la. mais dafa bëre ak ay ndaanaan nag. lu leer. Bébé Saloum lu coow li bëri Bébé Saloum dafa mën a bëri. non maa ko dàq bëri foofu loolu moom dama ko fay wax maa ko dàq bëri 10 000 fois samay papa mbër yaay mbër bàjjan mbër nijaay mbër côté bu nekk dama am ay mbër ba pare ay séeréer ëmb ma téye ma bu dëgër kon su taxawee naan moom a dàq bëri dëgg mais combat bi dafay nekk combat bu rëy ci moom ndax bi mu dalee bëri bi mu daanoo digganteem ak Ama Baldé bu ñu seetloo xoolal combat am jaaree yàqu boobaag léegi moo tax bu duggaatee fii da koy jaral lu bëri bëri pour mu mën laa daal. lu mu ko jaral benn rek jaral na ma ko fukk parce que millions yi nekk ci kanam may seet nii ak punkal yi ma gis ci kanam nii waaw dafay jaral lu bëree bëri. non lu gars yi di wax rek bikitu mbagg boo xar si xolam magasin nga fay fekk te bëgg nañ ay magasin waaw bés boobu nekk trophée empereur ki ko gagné day am 1,5 million pendant 6 mois ceeb diwlin suukar ravitaillement di rêve yaa ngi rêvé un jour bëri trophée empereur wala trophée yu ñu teg yëpp pas empereur sax meilleur lutteur du monde ak lépp maa ngi koy xalaat ba ci MMA bi sax maa ngi ciy bëgg a yëngu yàgg naa kaa wax waaw moom bàyyi ma benn sport parce que sport dong dama bàyyi samay étude bàyyi lépp ndax sport dong laay def ci gagné trophée empereur am 1,5 million pendant 6 mois loolu lan nga ci waaw loolu lu ñu rafetul la ndax roi des arènes bi rek dañ ko war di fay ba keneen di ko jël ñuy fay kooku waxatuma ku ñëw nag teg couronne empereur di fay waaw kon na woote après gars yi kilifa yi sant waaw woote waaw léegi moom ba ko mu woote ba pare rek léegi sax ko mu woote waaw di woo waa Pikine rek di woo waat waa Pikine bu baax a baax di woo waa Maris yéen ñaa ñëpp mën ngeen wax mën na wax ma ne ko di woo waat waa Pikine rek di woo waa Maris tamit di woo dëkk àll bi yëpp di ko dalee Fatick Ndiosmone Dionewar Soum Thiaré Mbam Fayako Jifeer Ñoojoor Diofior Fimela Simal ñëpp ñu ngi leen di woo séeréer gi ñu ngi leen di woo bu baax a baax jóge foofu nag dem Casamance waaw di woo waa Sindia waa Uñuk waa Añaak waa Silinki waa Jululu tamit ñu ngi leen di woo ñu jàpp si bu baax a baax waaw ñëwaat tamit Pikine di woo waa cité police bi ba dëkk nga xam ne sama maam fii la dëkk waaw di woo waa Gazelle waa Teranga naataange ginnaaw raay tamit waa Benja boo ko jëf
jamono waaw jamono tamit sama jabar fa la dëkk sama jabar maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax di ko ñaanal jàmm fu mu ne di ñaanal famille jàmm tamit waa cosaan tamit du ma leen fàtte Cité Sotiba Gazelle waa yeewu tamit waa Bokk Jëf Zeng Gelewaar Teranga ñëpp Pikine gi yëpp waa Daaru Xuddoos tamit ñu ngi leen woo bu baax a baax a baax koju Badara waaw Boy Balde ñu ngi woose waa koj mu ngi noonu di woo waa 50 tamit. benn question baal ma maa ngi tudd Ousseynou Sy nekk rajo Afia FM en même temps nekk Télé Pikine gis nañu CNG jël na ay matuwaay ci làmb ji léegi 19h la làmb ji di yem. ndax Jacob bàyyi na xel loolu ba nga xamante ni CNG du ko mën a tàgg waaw loolu moom dañ cee kontaan bu baax temps bi moom kontaan nañ ci parce que ñun moom amuñu problème ay gàllaaj ak yooyu noonu heure bu mu mënta doon dañuy dugg waaw. simple bee gën a métti foofu waaw yooyu moom da ngay jël butéel yi sagoo ko vite fait rek dem mu ngi noonu. Ama Boy Niang Eumeu Sène dañ leen fa xaar ci bés bi. waaw incha allah ñu ngi ciy woo ñoom ñëpp ku ci benn Eumeu Sène Boy Niang Ama ñëpp ñu ñëw teew xam ne ay doomu Pikine rek ni ñoom ñooy bëre waaw. communauté supporter AS Pikine tamit ñu ngi leen di woo Tafa Seck ñu ngi koy woo bu baax a baax. waaw ñu ñëw teew. mu ngi lay xool lii lay koy wax waaw. di ko ñaanal jàmm rek. xool ko fii ci biir ba wax ak moom. waaw dañ koy ñaanal jàmm. non loolu moom xalaatu ko. dégg nga mel na bu dëgër bi. waaw bu dëgër bi ba ngi nii. wax daa ko dinaa ko ba xam dina taxaw xeex loolu moom su ko defee def na lu ma gënal. waaw su nekkee day taxaw xeex moom def na lu ma gën a. man moom néew ma fi di diriger dara. damay ñëw rek taxaw su ma gisul lu ma xam ne kii dafa fi nar a yàggal. ma ñëw jàpp ko daan ko incha allah. acca kaay gaaw mu lii. kilifa gi ñëwal. ñëwal comme ça bismillah. ñëwal. baax na fii baax na fii baax na. Mor jege si après nga ñëw. waaw acca Diaz ñoo lay ziar. waaw ñu ngi dellu ziar maa ngi nuyu mbokk internet yëpp. waaw damay doog a yeewul mënu ma woon buuse ndax bés bi ndax lii di nuyu ñi ma fi fekk ñëpp di nuyu tamit suma frère yi nekk ci salle bi yëpp ak mbër yi fi nekk di nuyu suma frère Mor Talla di la nuyu di nuyu site internet yëpp di nuyu waa Pikine yëpp bés bi nag Diaz yaakaar naa ne yaa ñu gën a xam enjeu yi Pikine en miniature tey ñoo war a bëri jour ci tey juróom mi mbëru Pikine war fa daje tey Pikine tey war nañ ñëpp war a génn tey war a feesal stade bi certes bi xaw na seer tey Diaz ban taxawaay lañ si war a am ñoom ak Mor Talla rawatina tey doomu Pikine yi nga xamante ne tey seeni doom ñooy bëri. waaw keroog rek open press su Zambala bi rek am na lu ma fa wone waaw parce que ñaari Njaga Njaay laa fa luwee yëpp ay asiko dem ci open press su Zambala bi tey mbaaw yëpp kontaan ci xam na ne mbaaw yëpp ñu ngi tamit si ginnaaw Jacob waaw di ko wax waa Pikine ku mel ni Khadim Diagne maire Yacine Doucouré tey ku ma indi ñu jàppale ko dama bëgg ñu jàppaleel ma suma rakk ji Jacob Malaw Seras bu nekkee Zambala loolu féetee na boor lijjante nañ ko ba mu féetee boor côté Zambala di ko wax tamit ñu jàppale waale ma ordinateur di wax tamit su doomu Pikine yi nga xamante ne tey ñu ngi si diaspora bi ku mel ni Diaz bu AS Pikine Pa Idi sama doomu ndey ñëpp xam nañu nu mu mel ak Ama Baldé dañoo bëgg combat bi billet yi dafa xaw a cher waxuñu ñu ay jëndal leen ko ay bolok